mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement. di nuyu bu baax ak siyaar rakkam yu tedd yu baax yi nga xam ne ñoo ne ci wetam nga xam ne ñoom ñëpp a ngi nii toog buntu kër mën naa ne buntu kër yi Sëñ Mbàkke Kajoor yi kenn ku ci ne rek yaa ngi toog ànd ak moom bis bii ñu leen di ñaanal bu baax suñu boroom may leen wér ak gudd fan dañu àggale seen yéene ci Serigne Moustapha tey nag di bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku jàmbaar ja Cheikh Mamadou Lamine Bara di ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci Jumaada Lula ñu koy amale fii ci Mbàkke Kajoor Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bu Sëñ Mbàkke Kajoor nag jóge ba Touba na ma ko daan defee nga xam ne magam yu baax ya ko jiitu woon noonu lañ ko daan defee moom rek noonu la ko defee ànd ak njaboot gépp di ko ànd ak njabootu Sëñ Mamadou Lamine Bara gépp ci bis bii ñu fàttaliku seen maam ju baax jooju di nuyu bu baax Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne tey mooy xalifa bu Sëñ Mamadou Lamine Bara di ko ndokkeel di ko ñaanal tawféex ci bis bi ak njabootu Sëñ Bara gépp loolu nag wurta jaaxal kenn ndax naka jekk njabootu Serigne Bara ak njabootu Serigne Mbàkke Kajoor rafet rek lañ mas a def rafetal rek lañ mas a def seen diggante ndax ku ne xam na ne Cheikh Mamadou Lamine Bara bi mu ñëwee fii ci Mbàkke Kajoor mi ngi daloon ci kër Serigne Amar Fall Mbàkke Serigne Amar Fall Mbàkke nag mooy taawub Serigne Mbàkke Kajoor wax nañ ne sax Maam Mor Anta Sali moo ko tudde ko boppam Serigne Amar Fall moomu nag day mbokkum Serigne Bara ndax seen maam yee bokk ndey ak baay ndax Serigne Amar Fall soxna Pende Diop mooy waajuram mook Serigne Amar Mbàkke Galaw nga ñoo bokk waajur wu jigéen soxna Pende Diop moomu nag ku ñu wax xarima Samba Aminta moo ko jur Samba Aminta ak xarimaam nag ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk njagay sa xarimaam nag moo jur soxna Aminta Lo mu jur sa Cheikh Mamadou Lamine Bara ak Cheikh Mamadou Moustapha kon day mel ne ay doomi ndey lañ moo tax bi Sëñ Bara ñëwee Mbàkke Kajoor këram la wàccoon wax nañ ne def na këram lu jege juróom benn weer jàpp juróom-ñaari weer ba Sëñ Amar Fall moo sàkku ci Sëñ Bara ngir mu dëkk ak moom daggal ko tokkooram ba Sëñ Bara dëkk ak moom muy dëkkin wu rafet nag Sëñ Bara nekk fi ba fi la ko yàlla wàcc fii ci Mbàkke Kajoor fi la wàcc liggéey Cheikh Mamadou Lamine Bara tamit jëloon na doom tudde ko Sëñ Amar Fall moomu tudde ko Sëñ Amar Fall mu Sëñ Mbàkke Kajoor mooy Sëñ Amar Fall mu Sëriñ Bara Sëñ Amar Fall moomu ab xalifaam tey sëtub Sëñ Amar Fall mu Sëñ Mbàkke Kajoor la ndax daa jëloon doomam loolu lépp kon relation bu rafet la moo tax relation boobu nag moo continué woon ci njabootu Sëñ Bara ak ci njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor ndax Sëñ Modou Bara mi ko fi njëkk a wutu moom Sëñ Bara loolu rek la continué ba ci Sëñ Abdoul Aziz loolu la continué Sëñ Abdou Khoudoss mi nga xam ne tamit moo fi mujj a nekk xalifa Sëñ Mbàkke Kajoor bu ñu fi jógee la fi Sëñ Moustapha mi doog a toog loolu la continué woon Sëñ Amar mi ko jiitu woon tamit noonu di ànd ak ñoom bis bi su masaane jege si day ñëw ànd ak njabootam ànd ki taalibeem noonu ko Sëñ Abdou Khoudoss doon defee Sëñ Amar nag noonu rek la ko Sëñ Moustapha mi di defee moo tax bi màggal gi jub see bu bàyyi ko Touba ànd ak taalibe yëpp yi aju ci kër gi ak njaboot gépp ñu ànd ak njabootu Cheikh Mamadou Lamine bis bii kon loolu lu rafet la loolu nag ñu ngi ko ciy sant di ko ci ñaanal suñu borom yàggal ko fi ndax moom Sëñ Moustapha kat ku am ay taxawaay la ci kër Sëñ Mbàkke Kajoor ku am ay naal yu yaatoo ku uuf tamit njaboot gépp la du taxam lu dara kon nag lii lu rafet la kon nag ci turu Sëñ Moustapha ak turu njaboot gépp ñu ngi ciy ndokkeel njabootu Sëñ Bara gépp ci bis bi ni ñu ko waxee ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku jàmbaar jooju di Cheikh Mamadou Lamine Bara nga xam ne ku ne xam ne ay taxawaayam ci yoon wi waaye ci kër sëriñ bi ci ay xar baaxam ak njàmbaaram muy ku yéeme moom Sëñ Bara ni nga ko waxee woon léegi rek ba mu gënee àdduna rek doon na sëkk ñu wax ne te la Sëñ Tuubaa woo mag ñi njëkk jaayante ak moom fii ci Mbàkke Kajoor ne leen gën gi di ñëw indaale na seen gërëm loolu rek doy na martaba Sëñ Bara mu jaxasoo nag Sëñ Amar Fall lool ñu daan seq lu bëree ba relation moo dox ba ci Sëñ Cheikh Kajoor mii nga xam ne tey mooy xalifa bu Sëñ Amar Fall tey moo doon imaamu jumaay Cheikh Mamadou Lamine Bara jee ci Mbàkke Kajoor gay
loolu kon day tegtale ne ñoom lu rafet rek lañ daan séq loolu waajur yi ànde woon noonu la njaboot gi àndewaat ba tey ji ñu leen ci ñaanal bu baax yàlla ne ko yàlla dëgëral fii nag ji ci bërëbu fii ñu nekk nii nag tey mooy barabu sëñ Mbàkke Kajoor mooy këram fii tamit fi la sëñ bi nekkoon fee mooy daara ja di ngi gis Bamba nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall njëkk jaayante woon ak sëriñ bi waaye fii nag mooy kër sëñ Mbàkke Kajoor gi nga xam ne sëñ bi daana fi nekk ak moom boo demee ci ginnaaw muy néeg bi nga xam ne sëñ bi mu ko ganasee bi mu jógee ci géej gi fi la wàccoon nekk feek moom jàkk ji ngay seen tamit sëriñ bi wax nañu moo ko fi defal boppam fi la daana fi jullee boo génnee ci buntu jàkk ji garab googu ngay seen muy looro gi sëriñ bi daana fi toog ak moom ab jataay ak sëñ Mbàkke Kajoor ñu fi daan def seeni lawraat dafi def seeni ibaadaat kon fii barabu siyaar la barab la boo xam ne ni njabootu sëñ Tuubaa gi dañ fi daan ñëw ku ci mel ne sëñ Abdul Xaadir daana ñëw ba ci kër ga wax nañ bu mosaan a ñëw ci néeg bi sax daan wax ne bu génnee daan wax ne du fi soli daal diggante néeg bi ak jàkk ji ndax fu sëriñ Tuubaa daan noote ay tànkam moom du fi soli daal waaw moom sëñ Abdul Xaadir sëñ Abdul Laat Cheikh Mamadou Mourtada màggal gi nga xam ne sëñ Habibu moo ko sos màggalu Mbàkke Kajoor muy ñeenti fan ci kori daana ci ñëw moom sëñ Mourtada di ko ànd ak njaboot gi di fi def ñaari fan ak sëddi sëñ Tuubaa yëpp ak njaboot sëñ Tuubaa gépp kon daal fii la barab la ci bare bi sëriñ bi mu nekk ci kilifteefu nag sëñ Mbàkke Kajoor ndax sëñ Mbàkke Kajoor ku ne xam ne ne sëñ Tuubaa ci boobu moo ko rafaatale fii jox ko ndax Mamadou Anta Sali moo sanc fii gannaaw bi mu bàyyi ko Pataar ci atum 1880 bi mu ko sancee tamit defu fi lu yàgg ñaari at yu manqué tuuti la fi def ndax ci njeexintalu 81 la fi bàyyi ko ci décembre loolu moo tolloog ci hijriya 1299 tolloog ci weeru tamxarit ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci muharram ci la fi bàyyi ko sëriñ bi yóbbu ko deqali fii nag bi mu ko sancee jàng ak jàngal la fi nekke woon bëri na mag ñu njëkk ñu jaayante sëriñ bi sëriñ bi wooteem bu siiba ci daara yu lañ nekkoon ba ci sax am na ci mag ñi nga xam ne bokkuñu woon ci tarixatul muridiya ci tarixa suuf yi ne woon ci réew mi lañ bokkoon tarixa tijaan ku ci mel ne tarixa tijaan nekkoon nañ ci daara ji di fi jàng ku ci mel ne sëñ Abdou Cissé jaamal ak sëñ Ilimaan Saaxo kilifa yu bëri ci réew mi waaw sëñ Tuubaa taalif ay téere yu bëri mel ay Mawaahibul Xuddoos ak yooyu yëpp nga xam ne Maamor daana ko jàngal lenn ci njaboot gi loolu fii la amee woon di Mbàkke Kajoor waaw bi fi Maamor Anta Sali bàyyi ko nag sëriñ bi def na fi atat tuuti dugg ci réew mi ab diir ci atum 1883 nag ci la sëñ bi doo ko wooteem bu siiw boobu loolu moo tolloog sësin daan ne képp koo xam ne ni nag jàng rek moo la fi indoon bis nag tey jàngaleetuma rek yam ci te mooy rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi jooju mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo waqanteeg mën ci ay tuñ du ci ay gént du ci ay nelaw wax ma sa borom nee na nga yar say dong ci himma ci yitte waaye bu leen tërbiyee ci jàng rek wax nañ nag booba daara ji moom dañ ëpp dem nañ ndax xamuñu woon loolu ñu yàlla defal ndimbal ak tawfeex nag ñu jaayante ak sëriñ bi ki njëkk a jaayante ak moom nag jox ko boppam ànd ak moom ci loolu mooy Cheikh Adama Gueye ñu ngi fii ci armée ñu denc ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Massamba Diop Sam sëñ Dame Abdourahmane Lo sëñ Modou Fadji mag ñu bëri daal di jaayante ak moom fii la amee woon ci Mbàkke Kajoor ba ci déwén sa nag ci bisub dimanche ci weeru koor ci la Cheikh Ibra doog a ñëw jaayante ak sëñ Tuubaa léegi sëñ bi nag doog a bàyyi ko dem Mbàkke Bawol ba ni mu sañ ci Daaru Salaam ba ni mu sañ ci Tuubaa boo demee ci armée li kilifa yu bëri ña nga fa tëdd Cheikh Adama Gueye mi doon wax naan la moo njëkk a jaayante ak sëriñ bi te sëriñ bi boole woon ko sëñ Mbàkke Kajoor wax nañu sëñ Mbàkke Kajoor ci boobu moo ko taxawoo li mu fi bàyyi ko ma nga fa bi sëriñ bi ñëwee fii bi mu jógee ci géej gi ngan gi mu doon gane si sax wax nañu bi mu fi demee dibéer ak altine ba war a tàggatoo ci ngoon gi sëñ Mbàkke Kajoor ko wax ne ko sa taalibe ba nga ma boole loon mu Cheikh Adama Gueye de wàcc na bañ denc ko fii ci armée li maam Thierno sàkkoon nga dem fa ñaanal ko sëñ bi dafa génne ci kër ga dox ak tànkam tiim ko ñaanal ko loolu am na ci diggante sëriñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Kajoor muy relation bu dëgër boo xam ne nii dox na seen diggante buñ ko bëggee wax lépp day gudd ndax dafa xat ñu amaat fi beneen naal bu rafet boo xam ne nii sëñ Tuubaa mi sosoon yoon wi loolu xolam dina ci sedd ndax daara jooju ma doon nettali ne mooy daara Mamadou Anta Sali yi yeesalaat nañ ko ndax sëñ Basiiru Mbàkke mu sëñ Habibu moom la sëñ Moussa mi jox ndigal ngir mu yeesalaat ko mu ko doon taxawee ba daara ji tabax nañ ko ba àgg na tey jii lañu war a joxe caabi yi jox ko sëñ Moustapha
ñu ci woo mbokki taalibe bi yëpp ndax moom yéene ji mu am mooy yéene ji Mamour Anta Sali amoon muy def fi daara Sëñ Tuubaa amoon yéene ja ba jox ko Sëñ Mbàkke Kajoor dëkk bi yéene jooju day mel ne matal nañ ko kon nag daara ju mag la joo xam ne nii lim bu bëri mën nañ fee jàng alxuraan xam lu fi seen diine waaye xam lu fi téere bi yàlla boobu di alxuraan tey jii nag lañ ko war a ubbi incha allah taala bu ñu julee toog saan ba noppi di ci woo mbokki jullit yëpp di ci woo mbokki taalibe bi yëpp di ñaan yàlla yal na yàlla yàggale fi sunu sëriñ bu baax bi sunu waajur bu baax bi sëñ Moustapha yàggale fi rakkam yu baax yii di jéggulu nag bu baax kàddu yi ndax wax ci sa kanami waajur ak say baay moom dafa yombul te li ngay wax ñoo la ko daax gën la koo xam waaye nag ndigal la lu ñu jox kon nag ñu ngi leen di nuyu bu baax di ndokkeel waa RTS di nuyu sëñ Babacar ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy taxawoo sëñ bi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mën nga abonné ci Khidma TV da ngay bës abonné après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.